da nga bëgg réussir sa reconversion professionnelle wala nga nekk nouveau bachelier wala tout simplement nga bëgg jàng benn métier boo xamante ni dana la may nga am liggéey ci lu yomb tey suñu vidéo dañoo ñëw ci 5 métiers yoo xamante ni ay métiers la yoo xam ne dañ koy demander sur le marché de l'emploi moo xam marché bu Sénégal la bu Afrique wala bu àdduna bi yëpp ñu ñam ci métiers yooyu waaye dañ leen wax bu ngeen bëggee formé wu maanaam ngeen bëgg jàng métiers yooyu nag ngeen def ci lu yomb lool. salaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy tey suñu vidéo dañoo ñëw ci lu am solo mooy yan métier ngeen war a mën a jàng ci lu yomb te tamit mu may leen ngeen am liggéey métier yooyu nekk métier yoo xamante ni dañ koy demander bu baax a baax sur le marché de l'emploi moo xam marché national bi la wala marché international duñ ñam ci métier yooyu waaye dañ leen di wax bu ngeen bëggee jàng métier yooyu nag ngeen di def ci lu yomb di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi daal di partager vidéo bi métier yooyu bi si nekk moom mooy développeur web tey bu ñu xoolee àdduna bi ni muy demee foo dem da nga gis seen benn site internet wala nga gis benn application web maanaam tey boo demee Google nga tàppe xarala da lay indil xarala.co mu nekk benn application web boo xamante ni mën nga si jàng loolu nag ki def liggéey wala ñu koy liggéey ñoom lañ naan développeur web donc tey métier la boo xamante ni bu nekkee mën nga ko da nga am liggéey ci yomb développeur web nag dafa nekk loo xam ne lu yaatu la am na ñoo xam ne dañuy wax développeur web front-end maanaam ñoo xamante ni li utilisateur bi di gis rek la ñu liggéey ñoom dañuy utiliser ay technologie wala ay langage yoo xamante ni comme JavaScript HTML CSS wala ay framework comme React Angular wala Vue.js am na tamit lu ñu naan développeur back-end ñoom ñooy nekk ci li nga xamante ni moom mooy tey boo bësee benn bouton bu connexion ci benn page liggéey bi nga xamante ni moom mooy jàll ci ginnaaw ñoom loolu mooy seen métier bu nekkee back-end nag mën nga def par exemple langage bu ñu naan PHP JavaScript sax mën nga ko def mën nga def tamit par exemple Ruby wala nga def langage bu ñu naan Python am na tamit ay framework yoo xamante ni war ngeen ko mën a def bu nekkee back-end na comme lu toll na Django Laravel wala Node.js loolu bu nekk métier bu am solo mooy premier métier bi deuxième métier bi nga xam ne war ngeen ko mën a def tamit moom mooy développeur mobile tey bu ngeen xoolee àdduna bi ni muy demee rawatina Afrique nit ñi dañoo jublu ci téléphone yi koo gis presque mu yor benn téléphone léegi téléphone yooyu ñu yor day am ay application yu si nekk application yooyu mën nañu wax comme lu mel ni WhatsApp wala Instagram wala LinkedIn donc ñi defar application yooyu ñoom lañ naan développeur mobile ci développeur mobile yooyu noonu am ñoo xam dañuy spécialisé wu seulement sur une plateforme mooy am ñoo xam Android rek la ñuy def mooy téléphone Samsung yi Xiaomi wala genre application yi ñuy dem ci téléphone yooyu am na ñoo xamante ni tamit application iOS rek la ñuy def maanaam application yoo xamante ni ci iPhone lay dem ak mbokk iPhone am na ñoo xamante ni tamit dañuy développé application yoo xam ne day mën a dox si bii dox si bële lu ci mel na Flutter boo ko jàngee wala React Native di mën a def genre application yu mel noonu. troisième métier bi mu nekk métier bu am solo ndax tey bu ngeen xoolee entreprise yëpp dañuy communiquer wala entreprise yëpp ñu ngi ci réseaux sociaux yi wala ñu ngi ci internet bi de manière générale. tey nag am na ñoo xam ne ñoom lañ naan social media manager wala nga jël community manager mu nekk métier bu am solo ñoo xamante ni ñoom ñooy représenter benn entreprise ci réseaux sociaux yi wala ci plateforme en ligne tey par exemple ki nga xamante ni mooy gérer page Xarala page Orange wala page Wave ci Facebook Twitter wala LinkedIn ñoom lañ naan les community managers donc mu nekk métier boo xamante ni bu am solo la bu nekkee mën nga ko rek di nga mën a liggéey bu baax a baax ci domaine boobu. quatrième métier bi mu nekk loo xam ne lu am solo moo lañ naan UX designer tey boo ñu xoolee àdduna bi ni muy demee chaque jour dañuy gisee application yu bees waaye application yi ngeen di wutale am ñoo xam ne ñaari fan la ñu am sur le marché application bi dee am na ñoo xam ne ñaari mois la ñu am ak ñaari weer am na ñoo xamante ne mën nañu jàngee ati at te fu ñu toll dañuy gën a évoluer loolu nag liggéey boobu bu am solo bi nga xam ne mooy moom la ñuy def derrière UX designer moom mooy toog mu xalaat ni application bi nii yan fonctionnalité moo si war a nekk ak utilisateur bi moom lan moo ko soxla maanaam tey ku utiliser application bi ban partie moo koy yitteel ci application est ce que lépp la soxla wala soxlawul lépp kon yan fonctionnalité yi ñuy gàdd loolu naan UX designer mu nekk benn métier bu am solo. cinquième métier bi mu nekk par exemple koo xamante ni moom mooy admin système wala ingénieur cloud wala koo xamante ni li muy liggéey mooy jëm ci wàllu cloud maanaam tey application yi bu ñu leen déployé ak application yi fan lañ leen di dugal. tey par exemple boo xamante ni dafa maîtriser AWS mooy Amazon Web Service wala koo xamante ni dafa maîtriser Google Cloud Platform wala koo xamante ni dafa maîtriser Azure ñooñu dañ leen di demander bu baax a baax sur le marché de l'emploi moo xam marché national wala international
5 métiers nag ay métiers yoo xam ne rek dañ leen ko présenté waaye am na yeneen métiers yoo xamante ni mën nañ ko fi wax yu bëree bëri comme par exemple responsable SEO maanaam tey entreprise boo xam ne dafa bëgg nekk ci Google ñu référencé bu baax ñi nga xam ñooy gérer liggéey boobu ñoom la ñuy wax SEO manager loolu métier bu am solo ak yeneen métier léegi nag ginnaaw bi ngeen xamee métier yooyu noonu naka ngeen mën a def ba formé aussi mu nekk question boo xam mooy ci gën a am solo ci vidéo bi ngeen teewul baax a baax tey pour nga formé wu ci métier du numérique am nga possibilité yu bëri possibilité yi tamit gën nañ yomba gën na tamit jàppale bu njëkk moom mooy lan mën nga dem benn école de formation boo xamante ni da nga fay jàng wala université école yooyu wala université boo ko demee di nga jàng 3 ans bon wala 2 ans lu ndaw wala nga def fa 5 ans pour nga am xam-xam wala diplôme ci métier boobu. beneen bis topp moom mooy mën ngaa dem par exemple tey ci YouTube waaw di nga gis ay vidéo yu bëree bëri mën nga dem tamit ci beneen plateforme comme ay Udemy wala Open Classroom yu mel noonu maanaam mën nga jàng tey ci université yi wala école yi mën nga jàng en ligne comme ay vidéo yu tasaaroo mën nga tamit jàng comme formation bootcamp tey nag nit ku nekk yaa xool ñett yi nii ban moo gën a jàppale si yow bu nekk am na inconvénient ak avantage bu ñëwee si école wala université bu njëkk moom mooy lan dafa cher deuxième moom day jël temps bu bëri te tamit lu si ëpp théorie rek lay nekk maanaam tey boo paree da ngay soxla def benn formation nga daal dem soo ko mën a liggéey léegi bu ñëwee si YouTube wala genre plateforme yu mel noonu yi nga xamante ne nit ki mën na dugal benn vidéo tey su mu dugal beneen wala beneen vidéo boo xamante ni tey li lay wax su mu wax ci leneen maanaam loolu problème bi nga njëkk di am moom mooy yow pour nga concentrer wala nga am ay ressources yu structuré de A à Z day jafe loolu léegi foofu nag ban avantage la am mooy c'est gratuit maanaam doo fay dara wala li ngay fay bu ndaw la ci plateforme yooyu noonu. troisième bi moom mooy formation bootcamp yi formation bootcamp yi avantage bi moom mooy lan bon moo gën a moins cher te tamit da nga koy def ci benn temps bu ndaw te tamit da ngay jàng comme ni nga ko bëggee. inconvénient yi tamit bootcamp yi mooy lan day laaj temps bu bëri maanaam day laaj concentration boo bëggee réussir ci benn bootcamp te tamit day laaj motivation ak bootcamp bokk na ci lu gën a jafe ci formation parce que comme genre formation militaire la donc tey am ngeen ñett sources yoo xam ne bu ngeen defee war ngeen mën a jàng di leen sant di leen gërëm di leen wax ni le 8 mars moom mooy prochaine rentrée Xarala mu nekk ay bootcamp yoo xamante ni c'est 100% pratique tamit boo ci génnee da ngay am sa attestation te boo paree tamit da ngay am stage wala nga am emploi ba beneen yoon ci beneen vidéo